moo ma nattu wala samay bokk ma liggéey sëñ Babacar nee na loolu taxawul man kaana za xifatin fal yuxyiha abadan moo gën sàggan dem di tuumaal yàlla ak dëkk yi. kan mooy sa turandoo pour yow sëñ Babacar mooy kan pour yow. tur bi de man la xaw ma nag niru naa ko ci jikko wala de sëñ Babacar nag moom kenn la. sëñ Babacar ndaka jekk ñaqam la daan dundee ba ni mu génn àdduna li feeñal ni ñaqam la daan dundee dafa am ñoo xam ne dañu ñëwoon ci moom. mu di laan dimbale bu fa yow weer da leen di dimbale ba benn bis mu am retard fayu toog diir fajuwul ba ñu fay ko mu soog di wax ni woo leen ñu leen man kat dama sa yéex a fayu te boobu mu ngi nekk 18 décembre 1911 boobu mu ngi toll ci 25 ans bu ko fekk ci liggéey bu sa yéex a fayu sondal ba 18 décembre mu woo ñi mu doon dimbale kenn ku nekk mu jox la wala ni man kat dama doon liggéey moom dama yéex a fayu sama solde moo tax ma yéex lañ jox boobu nit a ngi noonu koo xam ni ki daawul nangu ku toog ci néegam rek toog déedéet bu 8 heures jotee ñëpp ay liggéey bu ñëpp wàccee dem seen kër ñu daje si jàkka ji timis ñëpp julli wasifa ñaanal kenn ku nekk benn moo tax daawul nangu ku toog ci biir këram ñëpp daan liggéey ay rakkam yi sax ñëpp daan liggéey moo tax tabaarakallahu mu dem ba ca biir xam nga léeg-léeg nit ñi di def marche pour lan laaj seen ay revendication ay salaire. est-ce que ñoom def nañu droit bay laaj kii bala ngay laaj sa droit da ngay def sa devoir. waaw boo deful sa devoir boo laajee sa droit foo koy jëlee. kenn du la ko jox. waaw mu nga kon nag mag ñooñu daal mën nañu waxtaan ci ñoom dañu waaye li ñu soxla. mooy Sénégal nañu dellu si. surtout ñiy tuddee seen bopp jullit du tur kese. jullit du tur kese. alladina amanu walam yalbisu imanahum te seen jullit seen dara lëntul lépp dafa leer ñuy dund ci sécurité séq ak nit ñi li ñu tuddee sécurité du ñu rey bakkan du ñu siif nit du ñu sàcc alalu kenn loolu ku ko def ku sàmmoo noonu jullit nga mais ko ni sàmmoowul doo jullit moo tax ma laysa al imaanu bi tamanni wala bi taxalli walakin ma waqara fi lqalbi wa saddaqahu al amal inna qawman garrathum al amani xatta qaalu innahum yuxsinuuna zanna billahi kadabu law axsanu zanna billahi la axsanu al amala boo demee ci alquran wa man yumin billahi yooyu yàlla wax na ci lu bare ba ki gëm yàlla il faut que muy def lu baax ki gëm yàlla day moytu lu bon kuy gëm yàlla du toog di mébét ku gëm yàlla da ngay ñàq di dunde am ak ñëpp jàmm dëkk dooyeeg ñi jullit ak ñi dul jullit ñëpp nga am ak ñoom jàmm loolu mooy day mel ni maam Abdou Aziz Dabakh waaw wala Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëggoo wax ci maam Abdou waaye moom mën nanoo njort rafet ci njort lool ne bokkoon na ci jàmm yàlla yi gën a kamal ci waaw ku sàmm la woon nag ku sàmm la woon ci anam yëpp ci diineem ba ci ñàkk dunde sax sëñ Abdou daf ko daan def li ëpp ci am na suuf soo xam ne ci Dakar bu ko réclamé woon moom moo ko moom waaye daf cay bay ba nit ñi soxla ko mu bàyyi koog ñoom te suufam la woon fële ci université ba la ca Ndari am na fa suuf su yàgg soo xam ne ci la daan dunde moom da daan ñàkk da daan digle liggéey daan na may sax ñii toog ci buntu jàkk ji lu ñu jënde marchandise toog ci buntu jàkk yi di jaay bu julli jotee ñu dem ci seen biir julli kon kooku fa tabarakallahu yàlla ñu yàlla defal tawfiq ma bàyyi la ak Mouhamed Lamine Niang ak ñu waxtaan ak yow ñu waxtaan ak man ci Seydi Hadji Malick waaw ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm xanaa nga ñaanal Sénégal yi ndax sa wajur bu góor maam Abdou Aziz daan na ñaanal Sénégal ba naan bu amee kenn ci Sénégal yi ku nar a lakk benn jullit yàlla na ko yàlla def lan ngay ñaanal Sénégal ak fi ñu toll. Sénégal yàlla delloo si fi jàmm. amiin yaa rabbi. delloo si fi bennoo. amiin yaa rabbi. ndax li fi yëngu yëpp yëfi yàlla la. du yëfi askan. bu dee laa ilaha illallah yàllaa ko moom. bu dee astaghfirullah yàllaa ko moom. bu dee allahumma salli yàllaa ko moom ndax moo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii daal di woote yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon loolu ndigalu yàlla la istaghfiru rabbakum innahu kana yursili sama alaykum wa yumditkum bi am kon tariqa yi nañu jéem a seetaat ñi leen di poussé ci ñu jote tariqa yi nañu nekk benn waxuñu ñu bàyyi seen tariqa waaye am na loo xam ne moo ñu boole muy l'islam boobu nag ci la tariqa yëpp juddoo alquran boo fa demee faalamu annahu la ilaha illa allah istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara boo demee comme ni ma ko waxee léegi yaa ayuha alladina inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayuha alladina amanu sallu boo demee ci seen maam Cheikh Alhaji Mari mu ngi naan atturqu kulluha ila arrahmani
muusilatun muslikatun yaa jaani ngeen dem ci seen maam Serigne Touba mu nga naan sawaun intama ila al-Jilaani aw intama li Ahmad at-Tijaani iz kulluhum qat'an ala as-sawaabi kon ñun ñi topp ci moom nañu defaroo nañu ñëw defaral diggante yi àndaat nekk benn liggéeyal lislaam fii ak am nañu nekk benn kaddu yàlla duy kawe mukk te kaddu yàlla dafa war a tiim kaddu yëpp kaddu guddul kaddu yàlla da warul te jóg waaw dañuy juboo ànd yëkkateendoo kaddu yàlla ne kalimatullahi hiya al-ulya kalimatu alladina kafaru as-sufla kon tabaarakallahu daal dana bàyyi xale yi ñu waxtaan yàlla ñu yàlla boole jàppale ñu seq ak su même ñi dul jullit dañ seq ak ñoom jàmm waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni wa bi dil qurba wal yatama wal masakini wal jaari dil qurba wal jaari junubi wa saaxibi bil jambi wa ibni sabili wa ma malakat aymanukum lii yëpp waxu yàlla la boo demee ci beneen bindkat mu nga naan at turqu kulluha na de dafa ni al muraadu bi tariqati huwa al ishtigaalu bi maqtadathu shariatu wal xaqiqa li ñu namm ci tariqa dëgg-dëgg mooy li sharia ni defal nga def lu mu ne bàyyi nga bàyyi loolu mooy tariqa waaye tariqa kenn du ko jël di ko yooxoo di ci xas bi déedéet te ñu fexe it li ñuy sikkat saf ci suñu ruux saf ci suñuy xel àgg ci suñuy xol waaye bu fekkee ci lamiñ bi rek la yem amul benn njëriñ wasalaamu aleykum wa rahmatullah wax amin bokk nga si ñaan